Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. waa gis nga de. mais tey Marie Yacine la ñuy sargal. waaw muy tey war na. waaw sañ xewle. Alaaji Fay xewle. di sargal ki nga xamante ne mooy Wally Seck. waaw di muy mbégte bu rëy ci man parce que bi ma Alla woowee dama ne ko lu ma mënti def ci àdduna loolu faaw ma teewee ko parce que ñun moom foog naa Wally nekkatul Wally Ramdan nekkatul Wally Faramareen Wally Sénégal gépp la ku ko sargal Sénégal gépp nga sargal lu mu gàtt dina ñëw taxaw loolu moom lu wér na waaw di kontaan bu baax a baax di ñaan rek mu àgg ak jàmm. mën nañoo xam seen relation yéen ak waa Sañ-Sañ parce que dafa mel ni am ngeen da ngeen approche da ngeen jege. famille la c'est une famille waaw muy mbiru naturel ku mel ni Aziz Faye nga xam ni fekk nañ ko Amérique bés bu ne xar la ñuy reyal togg kook loxoom xam nga lii ay teraanga yoo xamante ni duñu ko fàtte c'est ak ñun lu ne bu ñuy def album studio yi day ñëw di def dooleem di def xalaatam di partager ak ñun coono yi donc c'est la famille daal 5-5 ak Faramareen c'est la famille. Benjamin ginnaaw ba ngeen demee fële nga xamante ne moom moo di sa Dôme de Paris daal di koy wàccee ba zéro comme ni ñu koy waxee mu def réussite bi nga ñëwee tey ban message la waaw di sant rek di santaat sénégalais yi parce que ñoo ci jàpp xam nga parce que benn lam du yëngu tey lu Ramdan mbalax lu Wally way bu ci sénégalais yi jàppul soppee ñëw taxaw te ku ne gis na ni mu demee woon yombul woon Dôme de Paris ñëw seetaan ci sax yombul woon donc sant suñu borom. mais nan ngeen dundee foofu pression. non amuloon pression ñun moom du ñu am pression léeg-léeg ñu yërëm fan si nag. mais malgré gisoon nañ ne avant soirée bi du commencé am na yu jotoon a xew est-ce que amoon ngeen yaakaar bu baax ne woon ne soirée bi dina réussir. bu baax a baax parce que mooy li ma la wax rek famille la quoi Ramdan ak soppe yi Wally Ballago Seck ak soppe yi c'est une famille te xamoon nañ bu baax ni te ñu nit ay gaynde lañu xamoon nañu ni lii daf ñuy neex sax léeg-léeg muy mel ni luy difficile dañuy neex ndax moo ñuy waaw. gis nañ tamit sénégalais yi di am lu ñu reproché Wally Ballago Seck nee nañ communication bi mu def ci kaw seen baaxul mooy bi muy wax naan ay coow lu su ma si desee day am ndaat saay naka ngeen ko jàppee. non loolu du sénégalais yi de ñi bëggoon mu yàqu wax jooju ku mu metti rek mooy da nga cee gis sa bopp Wally xam nga ñan la waxal ñi ko doon yàqal ak ñi ko bëgg a imposer ñooñu la waxal du sénégalais yi ndax ñi taxawoon di ko seraan ak di ko tàccu ay sénégalais lañ duñu ay guinéen noonu la dem Benjamin ak piano dem ngay bay woowee sa bopp la nervi lan moo waral lool. waaw parce que baa ñu dugg ba gënaat mën naa la expliquer li tax ma ne nervi non xoolal exclusivité Benjamin non jox ñu ko léegi rek. lan moo waral nervi bi. nervi marimba man Benjamin maay nervi marimbisi deex na. ñu lay jaajëfal. yow daa bokk benn maam macha allah seen sa maam dëgg la yow bu ma la gis rek
gis naa Wally looloo ko barke yonent bi te Wally nim na si dëkk bii te ñu gën si yombul waaye yàlla ko yàlla dafa jàmm sargal bi li mu def thème de Paris moo tax ma def thème de la Médina déggoo ma xanaa sargal bi pour moom la mariage mooy si biir maanaam dama kontaan si yow yàlla na am fay yàlla na yàlla fay waaye nag yéen ñi fi toog dama tàcc bés la yàlla na yàlla tàcc loolu nag bés kalaa fi baa ngi nii dafa lu la sax naa wax loolu ah non cinq aussi kontaan si yéen loolu nag ak yéen Papa Wally ngi noonu waaw ba ñu naan ñu ngi siyaar ñu jël sama cooy ñu ngi leen ci jiite sama mag sama xarit muy Aziz Kala bi nga xam ni moom Faramareen la moo ngi tëddee na ñu jàll ñu bokk ñu ko fekkee fii loolu la ñu ngi pour siyaar ba pare doog leen a siyaar j'espère que yéen a ngi am tawfeex ala dama ñu bëgg naa def la de ah salaamaaleykum maa ngi dinaa ñu ngi siyaar ñëpp di leen liggéey kontaan Allah dafa def lu rëy macha allah ñun Wally lañu am loolu dañ koy wax fu ne bu ko sargal ñu ngi ko sargal waaye nag dem na ba nekkatul Wally Faramareen ne Wally mu Sénégal yëpp bu àdduna di kontaan bu baax a baax ci toogaay bi ci bés bi suñu bés la maa ngi koy wax léegi ci micro bi ci ginnaaw Aziz Faye ñu ko fekkee Amérique lépp lu mu doon def da koy bàyyi xaar la ñuy naan bés bu yàlla sax bu ñu ñibbi mu defal yeneen dara yi te loolu c'est à saluer dëgg la ay sañ-sañ Ramadan Médina c'est la première dëgg la donc fi ma taxaw tey dama contentement ba li tubaab naan Cheikh Balé moom mun moo wax lu bari ndax mbégte voilà jërëjëf waaw sant nañu trop yaa ngi seen biir kër ñëw dafa loolu ne wëri saw boo sama jëmbal wëri saw testing sama gaay maa ngi joué wëri testing est-ce que la way
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.